xamante ni démb dama ko déglu pendant 1h45. Je me suis dit que il est intéressant d'attaquer Ousmane. Il est bien d'attaquer Ousmane parce que avec Ousmane dina bàyyi fay ndax day politique dina bàyyi fay nga dóor ko pour mu mën a fayuwaat mais Diomaye bàyyiwul benn fay Diomaye gisuma foo koy jaar c'est-à-dire que je comprends depuis début dañ naan mais Diomaye kenn du ko attaqué ñu naan non parce que Diomaye dañ ko fal ak arrête les gens savent très bien que amuñu fenn fu ñu ko attaqué président bi mel noonu s'il fonctionne sur am méthodologie il va perdre du temps dans sa méthode parce que c'est lui mais on a un président très smart pas seulement pour le Sénégal mais pour le continent boo amee président bu smart pour le continent nañ ko jàppale pour le continent parce que gis nga xale yi Afrique yi mën nañoo cëfër mais dafatuñu Afrique am na niveau am nañu masse critique d'intellectuel bi nga xamante ne moo mën a changer les choses te gis nga bu ñu ko changer biir Sénégal jeex na pour l'Afrique et jeex na pour de bon France États-Unis dëkk yëpp gis nga li xew démb États-Unis dëkk yi commencé nañoo sonn commencé nañoo souffrir mais dëkk yi commencé sonn commencé souffrir commencé daj lu metti loolu il est bien que kenn ku ci nekk ci ñun nga xool responsabilité bi la yàlla dénk nan lay def ba xale yi amaat confiance parce que espoir bi fi ñu nekk ni moo ñu dese suñu biir réew te gis nga Sénégal bis bu ñu amaatee espoir c'est pas seulement le Sénégal moo am espoir mais c'est toute l'Afrique qui va avoir l'espoir Sénégal tànnuñu président pour le Sénégal simplement mais dañoo tànn espoir pour le continent te espoir pour le continent nag maa ngi leen di ñaan ni ñu ko jàppale Sénégal na ko ñëpp jàppale pour que Afrique li ko CEDEAO bëggoon li ko CEDEAO dénk ni nañu xam ni c'est pas seulement pour le président mais pour li leçon bi Sénégal jàngale moo war a génn pour toute l'Afrique et jàpp naa ni dinañ am président boo xamante ni du yam ci CEDEAO kese mais il va changer l'Afrique et la jeunesse africaine a besoin de lui jërëjëf merci beaucoup. Déjà comme ni ko Chérif waxee man li may njëkk a saluer mooy la démarche du président République parce que man dama jàpp ne respect la. Respecté na journalistes sénégalais yi respecté na également askanu Sénégal parce que su fekkee ne da nga nekk le président des Sénégalais sa première interview dem je pense que constance la sax ci démarche am parce que même boo xoolee sur le plan diplomatique avant muy dem di seeti ay ñu nekk Tugal wala ñu dem ay Amérique dafa commencer Afrique d'abord nos voisins immédiats. bi mu demee ba nga xamante ne sollicité nañ ko parce que bi mu demee France comme ni mu ko waxee sollicité nañ ko pour des interviews et consorts mais daf na primeur bi maa ngi koy jagleel la presse sénégalaise mu nekk quelque chose bu nga xamante ne nañ ko war a saluer parce que dañ ko daan ŋàññi boo ko daan ŋàññi nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko fi jiitu woon moom mu def ko il faut que nga applaudir parce que wax dëgg yàlla lu baax boo ko gisee il faut que nga kañ ko nga ne lii lu baax la donc loolu man dama jàpp ni respect la bu nga xamante ne daf ko defal la presse sénégalaise foofu nag loolu moo tax ma ne polémique bi nga xamante ne gis nañ ko après ñu naan waa pourquoi ñii pourquoi pas ñele dafa nekk lu nga xamante man pour man polémique inutile la d'autant plus que journalistes ya nga xamante ne ña nga fa nekkoon ils ont posé les bonnes questions waaw question yi nga xamante ne askanu Sénégal ñu ngi ko doon xaar journalistes yi posé nañ ko amul benn question bu nga xamante ne élude nañ ko rapport am ak Ousmane Sonko posé nañ ko caisse noire yi nan lay cohabiter ak soxnaam yi ci biir palais bi tout cela donc affaire gaz bi affaire CEDEAO toutes les questions affaire crise bi nga xamante moo am assemblée nationale donc toutes les questions yu nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi doon xaar moom mu addu ci les journalistes ya fa nekkoon posé nañ les questions yu nga xamante ne moom lañ doon xaar donc dans la forme beneen bi également boo xoolee pour wane ne respecté na askan bi également interview bi en wolof la ko def muy une langue national bu nga xamante ne pratiquement la majeure partie des Sénégalais en tout cas dégg nañ ko benn partie rek la ñu def en français moom mooy la partie diplomatique parce que loolu également dafa nekk lu nga xamante ne soxal na Sénégal mais soxal na également ñi nga xamante ne bitim réew la surtout crise CEDEAO bi nga xamante moom moo am ak li nga xamante ne dañ ko jox comme mission mu war ko dem doxi et consort c'était normal que mu wax en français ba nga xamante ne sénégalais yi dinañ ci mën a gis seen bopp mais également ñi nga xamante ne ñoom ñoo séq CEDEAO bokk français bi nga xamante ne moom la ñuy làkk pour la majorité également ñu mën cee gis seen bopp donc man ci format bi wax dëgg yàlla je salue donc jàpp naa ne respect la beneen bi également
nekk na nit ku nga xamante ne ci discours am da ngay gis ni ku maîtriser ay dossiers yi nga xamante ne surtout fiscalité. waaw ku maîtriser li mu doon wax la voilà et puis ak dal bi voilà dal bi et puis amul kàddu bu nga xamante ne amul xëppuwul na la koy wax sax merul question ñu koy da ngay gis ni sax il a affiché le sourire voilà woddu waxam ba nga xamante ne képp ku nga xamante ne yaa ngi koy dégg am lu nga xamante jëlee nga ci man daal jàpp naa ne wax dëgg yàlla c'était une sortie bu nga xamante ne j'ai suivi du début à la fin mais nekk na lu nga xamante ne moi j'applaudis des deux mains et je pense que lu mel nii war nañ ko di ko et qu'est-ce qui manquait côté information bi nga xamante ne daf ko waroon jox wala mu peut-être mu gën koo man soxoruma vis-à-vis de moom ni vis-à-vis de personne nee naa la tey laa ko gën a yéene mu nekk président de la République waxu mandat nag xanaa président bu toog ñetti weer 100 jours nga bëgg mu wax ci waxu mandat xanaa bëgg coowal journaliste kese ay yenwul maana te duma ci teel a wax de gars yi dinañ ko xaar lu yàgg duñ ko dégg de maintenant yan pexe laa am instant yi nii man il fait un excellent travail formidable bu fekkee ne j'ai pu sur le plan international dox agenda bi ma dox te dara sooxewul ci réew mi c'est parce que dama am premier ministre bu mel ni moom sama gannaaw mu wóor ma ne que lu ma bàyyi ci loxo mel na maa ko téye sama loxo wala sax ni ko gën la koy téye je suis très serein parce que j'ai le meilleur des premiers ministres de l'histoire du Sénégal loolu laa jàpp